bisimilah barkib saxar barkib 18 safar barkib Tuuba ak borom dëgërloo Sidi Ibrahima Fall Lambaal Muridina fa seene wëy ci safar gi di wax ne sëriñ bi bis daa am jëmm joo xam ne daa toogoon ak moom fekk sëriñ bi teg ab baraada bi mu demee ba mu baax sëriñ bi daan ne ko diw teggil ma baraada boobu bi mu ko waxee ak xër jàpp ko mu ñëw ne cas baraada bi mu nekkaa cas daa di koy sànni wiccax loxo ba sëriñ bi muuñ daan na ko ñaw saf doxale ko maanaam mooy utal loo ko jàppee sëriñ bi dellu wax ne ko diw sawara de kudul seen waa ji ñemewu ko daan na ko bi ma nekkee ci tukki géej gi nga xam ne dañ doon ayloo bis yi nga xam ne dañ doon jël nit ñi di leen lakk bañ ñor ñu leen di sànni ne bis daa am jëmm joo xam ne moo aye woon bañ ko waree lakk mu ñëw ci man ne maa ngi lay ñaan nga ñaanal ma saa borom musal ma ci sawara yombal xiyaam wa sëriñ bi muy nettali loolu daal di wax jëmm jooj daane ko kooku de daa naagu sax ci ñaanloo ma suñ borom musal ko ci sawara woowu moo tax waaye bu mu ci musuloo woon itam ma musal ko si waaye dinaa ñaan saa borom ba mu musal ko ci sawara woowu nga xam ne doon na ma si musulu bi loolu amee sëriñ bi daan ne ko diw waaye ay ba seen waa ji ayee ne keroog bis boobu luñ doon xam bu benn dañ kaa xam bu fukk nee na xamb ko ba mu tàng jër ba nga xam ne bu ma doon lakk buñ ma fa dugalee xoy naa mooy ñor naa waaye nee na keroog bi nga xamee ne ubbi nañ fuur ba daal di ko ciy dugal ne ko man de bañ ma ci dugalee jële naa fa sedd boo xam ne ba nee na fi mu toogoon di nettali jëmm ji wax jooju day yëg sedd boobu kooku mooy Serigne Touba Xaadim Rasul mi nga xam ne moo dem ñëw indi mbégte mi daal di ci woo murid ñëpp war di bég di ree di dund mbégte mi jëm ci bis bi nga xam ne mooy 18 safar te nee na ku ci feeñ dootoo nëbb ba faw kon nag ñu barkeeloo ci loolu tey wax ne murit bu ne buñ dee xool da nga war di bég di ree sa kanam di birri ndax loolu bokk na ci mbégum bis mi jërëjëf Serigne Touba